Sonko. ah Sonko nu muy mënut a bokk moom Sonko moom mënut a bokk parce que il a des déboires judiciaires il faut le rappeler dafa amoon procès diffamation ñu tëj ko 6 mois il a interjeté appel bi ñëwagul mu amaat problème avec Adji Sarr ñu condamné ko pour corruption à la jeunesse par contumace. Contumace xam nga un contumax gis nga nee nañ bu ñu la tëjee par contumace tu perds à vie ton éligibilité à vie nga koy perdre moo taxoon ñu ne pour ñu juger ko par contumace c'était un grand danger même avocat mi demoon nañ ba ci biir ne nañu ko may nañ leen may rek ci den ci jour procès bi ñoom dinañ fexe ba mu ñëw après ñu bañal leen loolu mu demee ba ci biir xam naa il a compris que def na ay erreur li ma mën a wax nag ci Ousmane Sonko moom itam yéreem yu xonk yooyu muy sol jàppati di tëggal ay ci nag ay kawdi rek na ko arrêté parce que bu mu ko fi defee mois de décembre janvier on a eu 50 morts ñun on a nos réalités culturelles li dégg nañ bu baax ñu bare wax ko nee nañu Sénégal bëgguñu suñu les génies du Sénégal bëgguñu ay tëgg ay bool te gis nañu bu mu ko tëggee décembre janvier man duma samay wax duma ko nëbb janvier on a eu 50 morts bërki de mondial solotane yu xonk curóom yooyu tëggati fi ay bool vous avez vu ce qui s'est passé on a 23 morts pour le moment alors moom si boppam na arrêté yooyu muy def nit ñaa ngi koy wax ci suuf moo tax toujours rek j'envoie un message pour leur dire que lii lañ ma wax comprends Déclic même chose Yeewu Leen même chose Soir d'info même chose à la radio même chose basta. à la rajo yan problème nga. basta aw ma fa benn problème mais da nga ma daan dégg ci journal bi ñu jëlee woon ma fa ci journal bi dafatuma journal su ma ñëwee ñu may delloo 100 ans en arrière di ma jox ay brève ma boole li ma neex ak li ma naqari waxuma ko kenn ma toog ba ñu ne woo ma ne ma Soir d'info ak Déclic man leen mënuma boole ñaar yi di xëy rajo dañ maa woo rek ne ma nee nañu nga xaar ba ci kanam pour Soir d'info. loolu kañ la woon. Tamxarit. jour Tamxarit tey waaw. joxuñu la benn lettre d'explication. waaw parce que nee na j'ai dit quelque chose sur Sonko waa Seneweb ñoo ma interrogé woon j'ai donné mon opinion sur Sonko ci accident yi recrudescence yi ma ne leen Sonko aussi saa yu waxee bool xam nga nit ñi ci boppam ñi nga xam ne dañu am xam-xam nee nañu Sénégal même si reposé wu ci benn scientificité que bëgguñu affaire yu xonq ak yooyu y a eu des faits après c'est ce que j'ai dit sur Seneweb après on m'appelle pour me dire nee na Bouba nee na Youssou nee na nga xaar tuuti parce que tu as dit quelque chose sur Sonko sur Seneweb ma ne pas bon donc je donne mon opinion si beneen média amoo prive d'antenne yow lañu yónni pour nga ñëw wax ma ko mu ne waa nee na moom Bouba nee na sax jógewul ci moom ci Youssou la jóge ok merci. mais du lu nga xamante ni Bouba Ndour direct moo la ko wax wala du li nga xamante ni Youssou Ndour direct moo la ko wax. dafa yónni nit mu woo ma waaw mais j'ai envoyé un message à Youssou. Sonko ku ko songu sànku Sonko ku ko songu sànku Sonko ku ko songu sànku Sonko aka sa para Sonko ku ko songu sànku Sonko ku ko songu sànku ma génn ne leen Sonko ku ko songu sànku Sonko ku ko songu sànku Sonko aka neex a faral Sonko ku ko songu sànku Sonko ku ko songu sànku Sonko aka sa paral Sonko ku ko songu sànku Sonko ku ko songu sànku Sonko aka neex a faral wajo kii du ko def la ilaha illallah li ma jàng la yéen wajo wajo patron la doon dal ma ngay fekk di naaw di jooy léegi fi ana fekk ak pëleur